اللهم صل على سيدنا ومولانا ووسيلتنا إليك أبدا محمد بشرى عيسى وسلم عليه وعلى آله وصحبه وجل بجاهه القرآن بأنيسا. أعوذ بالله من ميلي لغير رضا ومن سدودي عما سن أو فرضا. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. وزكت لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثليا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu ci nuyu bi gën a mat te gën a sell muy nuyu lislaam. ginnaaw bi ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci shahru ramadan mubarak alladi unzila fi alquran. ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu may ñu kàttan ñu mottali ko te mu nangul ñu ko bu baax a baax a baax bu jaay shahru ramadan mubarak. bu ko defee dañuy daal di delsi rek ci liggéey bu sell bi nga xam ne sumboon nañ ko muy ay leeral yu jëm ci xasida gu tedd gu mag gu rëy gii nga xam ne moom la sëriñ bi jagleel tàgg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak lu julli ci moom muy muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaahu saada fi salaati ala xeyri saada. bu ko defee ñu ñëw ci beneen bunt ñu koy tuddee xarful kaafi. sëriñ bi di wax ne allahuma yow sunu borom salli na nga dolli xéwal ala sayidina ca sunu sang ba wa mawlaana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad kaafati naasi ka nga xam ni moom la yàlla waxoon ni ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. yow day yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaay yonent bi nga xamante ne yow laa yónni ci mboolem nit ñi ci àdduna bi yëpp, ndax keneen ku dul moom ñi ko jiitu woon ñëpp maanaam yàlla di leen a yónni woon kenn ku ne dalaa yónnoon ci ab gox nga xam ne da nga fekk jenn jamono fekkandoo fa ñett yonent comme ni jamono yonent yàlla Muusa ak Haaruna nga xam ne dañoo bokkoon jenn jamono, yonent yàlla Ibrahim ak Luut. waaye yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom la yàlla yónni ci mboolem nit ñëpp, ñu weex ak ñu ñuul ñëpp rek. kon nee na Muhammad mi nga xamante ne mooy kaafati naas moom la yàlla yónni ci mboolem nit ñi. wasallam na nga doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñooñam ya mooy ñooñu lislaam wasaa bi ak saxaabaam yi nga xam ne ñoo ànd ak moom doon xara ba lislaam taxaw. mu ne waxul na nga dox bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bay nii sama diggante wa bay na xannaasi ak diggante aji sobewu jata mooy seytaane abadan ba faaw. mu ne waxul yow sunu borom na nga séparé bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bay nii sama diggante wa bay na xannaasi ak sama diggante ak aji sobewu ja abadan ba faaw te mooy iblis rek maa da wax sunu borom ni ko daal na nga dox sama diggante ak iblis ba faaw. allahuma yow sunu borom salli na nga doole xewla ala sayyidina ta sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammad ni ka nga xam ne awturam mooy muhammad alkafilu kay aji fegale ja. waaw ka nga xam ne ci darajaam la sunu borom di fegale doomu aadama lépp lu bon, ci darajaam la ko sunu borom di fegale doomu aadama yi moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy alkafilu kay aji fegale ja. wasare na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñeneen wa sahbi ak saxaabaam ya. wa sabbit na nga saxal nag xadami samay jéego mooy samay tànk rek na nga ko saxal bi jaahi ja daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ala xayri sabil ca ngën gi yoon. sunu borom yow daal maa ngi lay ñaan yàlla na nga saxal samay tànk yàlla na nga ko saxal ca ngën gi yoon ya ca ngën gi yoon te mooy lislaam. wa anna hada sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subula, ndax alxuraan dafa wax ne lii mooy sama yoon wi gën a jub te mooy li mu wàcce ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mu jàngale ko mu doon yoon wu jub xocc. mu ne yow suñu borom nag na nga saxal samay tànk ca yoon woowee. allahumma yow suñu borom sale na nga doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa waaye wa qudwatina ka nga xam ne mooy suñu royukaay muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad alkaamilu kay aji mat ja ka nga xam ne daa mat ca bind ba mat ca jikko ja comme na ma ko waxee woon ci jazbul xulub ni ko wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu xattu lam yura walan yura fi siyam. daa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal mooy mbindeef mi gën a mat ci li yàlla bind lépp xalqan wa xulqan nee na moo gën a mat mbindeef yëpp ci bind ba bind mat sëkk la. boo demee jës bu sëñ bi da lay limal maanaam ni mu mate woon ci bind ba waa di la wax xar kanam nga na meloon bëtam ya kasaaleke léppam. waaye ñeneen ni mu gën a matee mbindeef fi
ci jëmm ci mbind noonu la leen gënoon a mate tamit ci wàllu jikko maanaam dañoo ne sax suñu borom bi mu koy tàgg da ko tàggee jikko wa innaka la ala xuluqin azim nga xam ne jikko ju tedd la amee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasalam na nga doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam yo te mooy ñooñ lislaam wa saabi ak saxaabaam yi nga xam ne ñoo ko jàppale ànd ak moom di xeex ba lislaam taxaw wajaal ni nag ma defal nag bi jaayi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indaka fi yow yàlla xewul gu moom day jóge ci yow wa indahu ak moom day jóge ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kal awaili ma mel ni comme ñi fi jiitu woon ña jiitu woon ci yoonu yàlla la ñu amoon ci ay daraja ak i maqaama ci seen borom yow suñu borom maa ngi lay koy ñaan loo xam ne daraja joo xamante ne day jógee ci yow waaye mu jógewaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma yow suñu borom sale na nga doli xewle ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammad ni kay nga xam ne aw turam mooy muhammad al karim mooy kay aji tedd ja waaw ki nga xam ne ku tedd la woon moom sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam wasale na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñome wa sahbihi ak sahabaam yo wakkatub lii mu ni ko na nga bind ñeel ma waaye nag ma fay rek ñii li ñeel ma bi jaayi jërë jërënd bi sallallahu alayhi wa sallam saadatan ak texe goo xam ne laa tarimu amul dootu amati àpp yow su borom daal maa ngi lay ñaan ci jërë jërënd bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabaam nag ma bindal maanaam texe goo xam ni maanaam dootul dog mukk texe gu dul dog mukk te bu ne saada mooy àdduna texe ak àdduna ak alaxira rek allahumma yow sunu borom sali na dora xewla ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammad ni ka nga xam aw turam mooy muhammad kahaya ayin siin mu bokk ci kéemtaani baat yi nga xam ni dañuy wàcc ci alxuraanu karim nga xam ni borom xam-xam dañuy wax ni yàlla rek mooy ki namm li mu ci jublu yàlla rek moo namm li mu jublu ci baat yooyu nga xam ne dañ koy tuddee ay code ci alxuraan ay asrar qur'aniyya bokk na ci alif lam ra hamim kahaya ayin siin comme bii ko seen bi hamim ayin siin xaaf nuun xaaf dafa bokk ci baat yi nga xam ni borom xam-xam dañuy wax ne yàlla rek moo xam li mu ci jublu wasalam na nga doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñañame wa sahbi ak sahabaame wajaali nag ma def bi jaahi jërë yonent bi sallallahu alayhi wa sallam za ilmin may borom xam-xam waa amalin gu ànd ak jëf war a saajan ak njub yow suñu borom maa ngi la ñaan daal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ma doon ko xam lool borom xam-xam bu mag waaye ma doon koo xam ne lépp lu ma xam ne ma mën ko jëfe waaye yàlla na ma may ak njub ma sax ci ak njub bu baax allahumma yow suñu borom sali na nga doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne awturam mooy muhammad alkaafu ka nga xam ne mooy aji fekk ja ku fegguloo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasalam na nga doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaame wa kuffani nag ma fegal bi jaahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam anil israfi wéles ak yàq nag ma fegal lépp loo xam ne ak yàq la yow suñu borom allahumma yow suñu borom sali na nga doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne awturam mooy muhammad alkaafa ka nga xam ne kay aji ku ñu yónni ca mboolem ñëpp rek ñu teg ginne ñëpp wasala na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñoy wasaabi ak sahabaami wajaal defal salaati yi sama julli gii may julli ci moom alayhi ci moom bi jaahi jërëjëf sallallahu alayhi wa sallam lii ñeel ma kaafa nga may aji fegale anil maasi wéles mooy yàlla yow dañ ko wax ne yow suñu borom daal ci jërëjëf bi sallallahu alayhi wa sallam defal sama julli gii may julli ci moom mu doon loo xam ne ci nga may fegale mboolem loo xam ne ak mooy yàlla la allahumma yow sunu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad alkaafi kay aji fegalaate ja isu faayil la wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaami wasfi nii nag ma saafaral bi jaahi jërëjëf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min kulli daa in ñeel bépp jàngoro yaa saafi yow aji saafara ji yow mi nga xam te ni lépp lu faj doo yaa ko faj yaa saafi allahumma yow sunu borom sali na nga doole xewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne mooy muhammad alkanzu ka nga xam ne mooy trésor bu mag ba mooy trésor yàlla bu mag bu rëy ba wasali na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñome wa sahbi ak sahabaami wa allim nii nag ma xamal bi jaahi ci jërëjëf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kulla isharatin ñeel bépp junju wa ramzun ak bépp signe yow sunu borom maa ngi lay ñaan ci jërëjëf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal nag ma xamal lépp loo xam ak junju la
nag moo xamal bépp ak junj ak lépp loo xamante ni ab joxañ la yow suñu borom nag moo ko xamal isaara nag mooy junj maanaam daal mbóoti la ko bëgg a wax yow suñu borom nag ma xamal ma mboolem loo xamante ay mbóot la nga xam ni du ñëpp mën a du doon loo xam lu ñëpp di mën a xam la allahumma yow suñu borom sali na dula xewal ala sayyidina ci sunu sang wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay nga xam aw turam mooy muhammad al kawkabu kay nga xam mooy biddéew bi gën a mooy biddéew bi nga xam mooy biddéew bi gën a ràññeeku biddéew bi gën a fës moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wasalaam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñañam wa sahbi ak sahabaam yi mu ne ko waksif na nga wuññi lii ñal ma bi jaahi ci dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam xijaaba mboolem yi nga xam ne dafa nëbb woon maanaam xijaab bu nga xam mooy kiraay nag ma wuññil mboolem kiraay ak mboolem loo xamante ni dafa lëntoon ku la xëy rëbb mooy lépp loo xamante ni dafa xëy bu woon dafa biiru suñu borom yàlla na ma wuññil yooyee kon day mel ni xarfu kaaf yi foofu daanoo ñu jëm si ca xarfu laam wa mawlana wa wasilatina ilayka muhammadin al bayan wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa akrimi bi jaahi bi ma'rifati asrari al quran